salaamaaleykum les patriotes maa ngi nuyu di leen ziar di nuyu sénégalais yëpp vidéo bi may def nag daf ma war pour ma def ko taw damay bañ bu ëllëgee ma bokk ci ñi yàlla di topp nga mën a wax te noppi te la ngay wax nekk njëriñal askan wi lëmu muy jëf ju bon joo xam ne mu ngi am Sénégal actuellement nii ñii nga xamante ñoom mooy borom ñaari tur yi ñu jàpp leen nga xam ne dañoo doon borom ñaari tur ba pare nga xam ne maanaam diine yëpp ko bañ. ginnaaw bi ko yàlla bañee ñu feebar boobu nga xam mooy feebaru sida di ko wàll ay nit te tey ko nekk biir Sénégal nekk ay nit yu ràññeeku ñu dem ba Sénégal am yaakaar am espoir ñu commencé jàpp boneef gi nga xam ne mu ngi si biir Sénégal ànd si ak leader bu ñuy wax le président Ousmane Sonko mu teg benn loi boo xam ne kenn musul gis loi bu mel noonu àdduna yëpp di ko coow ba ay banque mondiale réew yu gën a mag si àdduna bi téye seen loxo ak seen alal ne benn dërëm dootul dugg Sénégal na sénégalais yi volontaire ba sénégalais yi commencé di cotiser lebal état bu Sénégal wala participer si état bu Sénégal si budget alal bu bari ku nekk si ñun nekk diaspora dugal sa alal ndax ab yaakaar tey président boobu noonu nga xam ne ñun ñëpp dañoo amoon yaakaar ne bu ñëwee lañ doon xeex dana si bokk si li koy changé ba même bu dee bon bëri woon na si dëkk bi dana wàññeeku baax ñëwaat taxaw waaye déedéet góor jigéen yooyu ñu ngi leen di bàyyi tey mooy le 7 août 2026 ndax lan ndax soxla koppar ay koppar yoo xam ne comme niñ koy defee rek dara taxu leen a jóg koppar yooyu organisation bu nekk yaa gën a dugal koppar Sénégal si mbiru borom ñaari tur yi politique lañ koy doyee gaa Sénégal soxlawul ay financement bu jógee ko si ay borom ñaari tur pour askan bi parce que askan bi ñoo njëkk a bañ borom ñaari tur yi maa ngi lancé message bi ndaw ñi surtout def leen attention bu baax ngeen xam ne góor jigéen yi ñu ngi leen di tijji te dañoo feebar te ngeen moytu téye seen bopp feebar bi gën a bon nag si àdduna bi mooy feebar boo xam ne feebaru sida nga xam ne ku ko am doo wér dañuy wax rek amul ku ko am wér nekkul nag képp ku ko am danga ko jëlee si leneen lu bon parce que mën nga ko amee sax si benn barab ngay dem di watu wala nit wàllee la ko si beneen anam mais daal ñii ay nit yu bon lañ yu yor feebar bi doon ko wàll nit ñi si ak tayeef tey jii may wax ak yéen di la 7 août ñu ngi leen di commencé bàyyi ndax lan ndax politique kese ay intérêt politique rek moo tax ñu leen di bàyyi. amoo xam-xam amoo connaissance amoo relation bëgg a tayle askan bi si ay jàngoro ay financement pour rek mën a gouverner mën a def sa politique faw tubaab yi imposé la li ñu bëgg bàyyil góor jigéen yi ñu financé la nga jël askanu lëmu réewam lëmu bàyyi ay góor jigéen ñu dugg si biir réew mi di wàll nit ñi ay jàngoro yoo xam ne kenn mënu ko faj. sénégalais yi maa ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla may xolu muñ ni mu méttee si yéen la méttee si man mii waaye nag. ñii réew mi moomuñu ko ni ñu def ba jox leen ko nañ continuer si loolu ñu nekk ba jëlee leen fi na sénégalais bu nekk am électeur te taxaw xaar lii lan moo ko jar si àdduna boo mënul bawal munoo baal mais bu ñu tayle bu ñu tayle ñun nag ñu ngi xaar ñaawteef gu ne ñu ngi koy xaar si yow barki alxuraan saa bu ñu xëyee ñu ngi xaar lu gën a ñaaw dootoo def lu gën a ñaaw li nga def da ngay yokk rek ñaawteef yi muy yokk góor jigéen yi waruñu woon kenn waru leen bàyyi ñu génn lu ñu def bu ñu leen jàppoon si ñu nekk góor jigéen mais dañ leen jàpp ñu nekk ay góor jigéen ba pare feebar di ko wàll askan bi si ak tayeef ñooñu boo leen di bàyyi si lu leer nga leen war a bàyyi. lu tax nga bàyyi leen parce que amoo maanaam munoo gouverner munoo am budget munoo bëgg nga def sa politique foog nga uti financement yi doo jaar fenn fu du si góor jigéen yi yàlla yërëm réew mi.